wóor na ma ne amuma benn bëgg-bëgg bu dul moom ci samay guddi ak samay bëccëg waaw yéefar sax jariñ na ma naar topp na ma tubaab topp na ma nit ku ne topp na ma te loolu du sama jëmmi sëriñ bi la ak jox ko ma ko jox saa bopp te yéen ñëpp wóor na may foofu ngeen nekk gànjar gi nga xam ne dañ ko teg ci suñu loxo ku ko xam boo tëddee guddi say nelaw sax du bari ndax noonu danoo yor loo xam ni iblis da koo bañ yàlla bëgg ko yonante bëgg ko sëñ Tuubaa bëgg ko muy tegu ci siraatal mustaqim te fas yéene teg ci bindee fi te gis nañ ni maanaam lu baax rek ngeen di dox tudd nañ ma ak gàmmu fii Kaolack daaw gàmmu ko mag lu bari ci askan wi yenn yi gone yi demoon nañu kere bañ demee ci jataay ba ban joxe suñuy addiya ba noppi ci Médina Baye imaam Cheikh Cissé am na lu mu kàddu yu mu sànni woon ñu ngi koy wërale ci internet bi sax muy dox boo xoolee di nga séen lu bari ci waa kër gi nee na dafa am ku baax lool ku nekkoon ci seen pay bi ragal yàlla lool mën a jaamu yàlla lool yàlla atte ba mu wàccee liggéey am ko ne am ko gis daal ni ko diw noo def ak sun borom ci sa liggéey bi nga ko doon liggéeyal ndax yow gis nañ ni ko ragal yàlla mu ne man de baa duggee fi ma dugg ba naga ni genn pay laa gisagul mboole bi ci des genn laa ci teggul bët ñu ne ko googu pay mooy lan mu ni wër gi ma doon def di siyaare bindi fi ak ci dem ci xew-xewi diine yi loolu de man baa fi duggee ba naga ñu ma koy fay waaye geneen guñ ma fay de gisaguma ko loolee mel na ni lii ci la bokk sëriñ bi ñoo ngi siyaar bu baax te doon gàtt ci waxtaan bi kon mel na ni yàlla nangu na ko sax waaw liñ leen yéene daal mooy liñ yéene suñu bopp seen ànd bi na dëgër bu leen ci am xej ak seen lu fépp lu baax nekk rek topp leen ko jëmm ji nga xam ne moo na dajale fii di maam Cheikh Diène te lim am mu jële ko ci loxoom sëñ Touba am na lu mu waxoon nee na yemb lemam googu noonu mu dàq ci yëpp nga xam ne moom wax nañ naan yëpp lem moo ci dàq ndax moo ci gën a saf ëpp ci njariñ amiwu ko ci genn garab bu doon witti genn garab rek boo ko sexee da nga koy sànni waaye garab gu mu dem rek am ci tóortóoram garab gu mu dem am ci tóortóoram ba mu daje loolu moo waral boo ko musee rek dana war a masrobaat yëpp lem moo ci gën a neex li tax mu neexee noonu nag dañuy def fu ñu dem garab gu ñu dem sàkk ci tóortóoram garab gu mu dem sàkk ci tóortóoram bu dajalee tóortóor yi mooy waral mën a am lem googu bu doon ci genn garab rek la nekk di dagg tóortóor yi du ma sa am lem kon fu ngeen gis lu baax rek loo xam ne dina leen jariñ nekk leen ci ndax ci toolub sëñ Touba la ñuy bay ci biir toolu sëñ Touba bi ci maam Cheikh Issa Diène moo ci suñ bunt ni mu doon doxee ci biir kër sëñ Touba luñ doon ay gone xam nañ ko ndax jëlee nañ ko ci mag ñi sëriñ bi dañ ciy waxtaan bis bi waxtu wu nekk mboolem ñi suñuy jëwriñ ci yoon wi am nañ aw doxin sëriñ bii kere baa jógee Kaolack ci yoon wi damaa mujj taxaw daf maa téléphoné di ma am seede yu mu seede yi sëñ Sidi Naar Diène ak di ma ci félicité yal na ko yàlla doole leer di ma ca wax yu rafet loolee nag danoo war a dolli positif dolli ñu lu baax ndax wax naa ci audio bi nii ajjuma ji mu wàcc liggéey ja ci ginnaaw damaa toog ba tukkusaan mu woo ma nga wuyu ko mu ne ko sëñ sooy man ka am sëñ bi nag maa soxla mu ne dee dama bëgg a waxtaan ak yow rek daa dema dama lay sant di la gërëm di la ñaanal ci barke Cheikh Issa gudd fan ndax soññee boobu nga defoon soññee kër sëñ Cheikh Alim wax naa gone yi ñu tasaare ko xam nga noonu mu majj soobi du wax ay tubaab tasaare la wax na ko gone yi wax naa gone yi ñu tasaare ko waaye nag nan góorgóorlu ba yoonu sëñ Tuubaa bi dara bañ ko róor di bàyyi ko ci noonu waxtaan wu guddi wax yu xëjul fii bu ñu bëgg àgga man ko sëñ bi kon xam mën kon baax na beneen yoon bañ gisee rek daa àgga rek laay faal egsi man ko laay faal sëñ bi laa doon waxtal 32 minutes wax nañ ko yooyu yëpp ay soññe la yoo xam ne war nañoo gën a góorgóorlu bu baax te gën a boole suñu bopp mu nekk benn te gën a taxaw ci liggéeyu sëñ Tuubaa ba mu gën a baax ndax am nañu yaakaar ci yéen bu baax yaakaar jooju yal na ko yàlla àggale képp koo xam ne bokk na ci yéen de sama kilifa yaa ngi ne wër ma te mu góorgóorlu du ko rëcc fi du ko rëcc fañ jëm waaw ndax liggéeyal naa sëñ Tuubaa futti ko liggéeyal ba saay bokk raw ma kenn mësu ko dégg te benn nopp du ko dégg xanaa ñàkk naa ko def ba saa morom yi raw mënu mën a gis waaye liggéey naa ko ba saa morom yi raw ma mënu ma ko gis mën a saa morom yi raw ma gisatuma leen loolu du am mukk te it fii nii képp ku ni nit démb yi rek ñoo yor lu baax juum nga nax nga sa bopp képp koo xam ne góorgóorlu nga yàlla du faatu yonante bi suñu borom lu baax li mu yor lépp yàlla bëggul kenn yonante bi la bëgg moom la jox li muy jox ku gën a bëgg yonante bi yaa gën te Sëriñ Tuubaa moo gën a bëgg yonante bi
ci liñ xam kon noonu buñ sóoboo ci aw yoonam am na lu nu war am na lu nu warul noonu góorgóorlu ci jàmm yàlla te bañ a xool dara lu dul bëgg yàlla ak yonante bi ku baax ku ñu mën a gis nañ ko teral ak fu mu mën a bàyyi ko loolu rek man mooy saa wax sama diggante yéen di tuub na ci sama kilifa yu baax yi ma wër ndax warul waaye dañ koy doon ngànt rek àggale waxtaan wi nañ góorgóorlu bu baax jàpp yàlla topp yonante bi topp sëñ Tuubaa ci ay doxalinam ci ay njàngaleem ndax kenn ku nekk am nga lu digg ci mag loo xëy boo ko logee bay woo ko te mag ñi àgg da nga boo fa àggul da nga ko jege waaw am na lu ba sëñ Bas Jenn waxoon noonu na ma jot mag ñu yombul waaye ku góorgóorlu yàlla mën naa àtte nga seen pënd kon ñooñu fañ nekk sori na ndax ginnaaw jot leen yombul wax na ne soo góorgóorloo ba góorgóorlu mën naa am sax nga seen pënd kon moom desee nañu lu bare ci baax waaye nag it moom ku góorgóorlu rek yàlla mën na laa dimbali ci barkeb sëriñ bi ba li nga bëgg lépp nga am ko waaw nan takku rek te ànd te bañ a teppente ndax mbooloo ñaare li koy yàq leen yenn saa yi ñàkk a déggoo ci ay xalaat te loolu warul yàq loolu ndax lislaam am na koy julli def xabdu am na koy julli def bastu te ñëpp ñoo bokk lu ñuy wax waaye teewul kenn ku ne nangu nga sa morom la mu nekk loolu nag na ngeen fexe ba jël loolu bañ ko bàyyi sa yëb la wax na ma lu bari ci yéen loo xam jërul wax fii sax nañ ko bàyyi noonu rek waaw ci takku ngeen takkoog ni ngeen àndoo nekk benn mbir mi ay xele di ko doxal ñoo xam ne seen as bariwul noonu na ma ci làmmañam am naa ci yoon wi yaakaar jooju nag am na incha allah yàlla doo ko dëggal ñoo ngi leen di sant leen gërëm di leen ñaanal na ci barke sëñ Touba ak suñu kilifa yii yàlla barkeel seen taxawaay bi te ànd bi yàgg seen mbokk jigéen yi ñëpp gis nañ leen yenn rat barki démb rek ci taxawaay yoo xam ne yéen a yor seen moyen yor seen lépp waaw kon nag siit yi nga xam ne ñooy Wassare suñu xarit bi ak yéen ñi ñene ci orom ñëpp nañ ci jàpp rek waaw di ci def seen alal nag ndax ay moyen koy taxawal waaw loxoy kese mënu sottal dara waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah nee na ngeen ci góorgóorlu baax a baax a baax nee te xool ci sëriñ Soy bu mii nee ndax doy na képp ku dëkk njenne nee li ko tàmbale ci sëriñ bi nee ba ki nga xam ne moo ci gën a néew ay at nee kon kay yéen alhamdulilahi rabbil alamin nee ndax boo jokkee ci ab sëriñ nee sëriñ bi kër ga mu dëkk nee ñëpp maase ko doyloo nee ci fànn yëpp nee yow mi jokk ci moom nee ñëpp war a sant yàlla waaye nag yow yaa raw ci kaddu yooyu yaa war a nee yow yaa raw ci sant yooyu ak ngërëm yooyu ndax yow lay sa wasila nee ndax kon yéen ñëpp na ngeen maase nee ñaanal Cheikh Soy bu Jenn mi nee mu gudd fan nee te wér nee bu ko defee nee seen tool bii nee dana set wecc nee dana yaatu lool nee fu ngeen bëgg mu yegg fa nee dana fa yegg jërë ngeen jëf macha allah. di seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné si lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si maam